mbokk bi neena dafa gënt dugg ci wanak wanak gi nak neena dal ci biro wanak gi dafa tilim neen dal ay dem ala ba takanako wala bok mu deggat ko ci tankam bu mu gënne nak neena mi ngi doon wut ndox mu wala wara mëna tax mu raxas ko ndax daf ko tak ci dalam tax ko ci tankam muy wut ndox mu mako mëna raxasé muy laaj ma bayanu zalik genta ay dem alla ba su taxé sa yéré khairun soko degaté khairun su taxé sa dal khairun dem alla ba dal li ci ëpp nañ ci bayyi xel xéewal guy ñew la wërsa guy ñew la alal ju ñew la amna solo lol ci dunduk do ma adama ñu bayyi ci xel bu baax benen bi ci teggu ñu fekk ko fi mbokk yi yonne ko diko laaj ki neena da fay laaj ne mom da fa gënt di football mok ay moromam ci benn kër neena ñu door bal bi mu dugg seen biir kër dekkando neena seen dekkando bi jël bal bi gënne paaka xottiko neena muy laaj neena mu nakarlu ko lol fil hulmi wa yurid bihi bayanan wadihan football awalan isti'mal kurrat alqadam fil hulmi ma fihi khairun ala kulli hal gënt di football day tax lo xaar mu yeex lo yaakar bala soti day jafé moy gënt di football ak say morom amma nak bal biñu door ñu xoti ko kasiran benen bir la ndax dañuy wax ni yenn say gënt ñaar ba ñett dañu tass ci benn guddi te bokkuñu fuñu jëm football bi ak bal biñu xoti am rayni mukhtalifeen ñaar bir la yu bokkul fuñu jëm bal buñ ko xoté da ngay xaar lo xamné bu ñëw ba jublu ba nga yaakaane suba mu soti wala ginnaw suba mu soti day am yaqku yaqku wala mu am soxé soxé wala mu am lako galankor moy bal bu génn ci kër dugg ci kër ñu xoti ko nañ ci bayyi xel su ko défé ñi ñëw ci bata xali bu jëkki bi nak moom mbokk mi neena dafa gënt gis boppam ci biir jakka ji wala jumaa ji di ci julli neena bi muy ñëw dafa fekk julli gi am lu ko ci recc muy genn mu am ku wéré di ko top neena mu genné ñaar fukki dërëm jox ko julli bo ci mankelé wala ñi raw la ci wala mu am lu la ci recc gënul li muy tektelé moy dina tax sa am yanqasimu ila qismayn nisfun yati ilayka wa nisfun yati mutaakhiran da ngay am wërse wo xamni genn wàll gi dina ñëw waaye genn wàll gi balaa ñëwit dana yéex lool amma arrajul alladhi huwa naqisul aql ku wéré di yaram xayrun wa barakatun wa yusrun idha ra'ayta man huwa naqisul aql fa darabaka fa xayrun wa in huwa tabi'aka fi lmasyi fa dhalika xayrun ku wéré di yaram bu la toppee dóor la baax na sooy dox muy dox ànd ak yow baax na ndax ku wéré di yaram xéewal buy ñëw la ci nit kasiran nañ ci bàyyi xel beneen bi ci tegu kii ne dafa gént ulqiya alqabdu alayha wa juilat fi sijni fa sijnu xayrun ala kulli xaal buñ la jàppee tëj la kasoo yow la kasoo ñu denc la ci gént xéewal la am na solo baax na amaa nag bale bale ci biir kasoo bale ci biir kër bale ci biir nekk kilahuma ala xaddi sawa bale daal saa yoo gisee jigéen du ko def sawaan ci bér beneen bu dul këram wala këram wala néegam am amam day yéex day bari sooxe sooxe nee na gis na ay nit yoo xam ne ñi daal xam na leen idha ra'ayta jama'a min annas fal jama'atu rahmatun mbooloo ci ay nit yiw la xéewal la nañ ci bàyyi xel kii naan dafa gis benn teen
bu nek ci ginnaw kërëm muy tak safara jeki jeki safara si naw jege ci bir teen bi naw dal ci bir kërëm dal di fay lolou muy tetele dalilun ala annahu asa an yara fi dakhil ad-dar man huwa alimun fi amrin ma min al-umur ba matul ci bir kaw gogu safara si daanu borom xam xam dina fa genn wala ko yalla baxé wala ko yalla may an-naru ilmun an-naru nurun an-naru hidayatun safara xam xam la safara leer la safara gindiku la ci fann fu non yi bari nañ ci bayyi xel safara nak dafa am hulalika anwa' min an-nar bari na ay façon yu bokul ak seeni morom sanati bi ba yaa zalika insha Allah waye safara sal bu daano ci bir keul bo moy tu di nga deg ci bir keur gi ku yalla baxé xam xam mu juddo ci keur gi wala ku yalla baxé lenen ludul xam xam mu siiw ci wala mu xereñ ci ndax an-nar kama qulna halan النار نور النار علم النار هدايه خم خم لا لير لا گندكو لا تي مير موم سفرا روات لينا نك بيمو گيني تي تين بي دانو تي سبير كير موكي كي نينا دا فا گنت موميت گنت كو كو جاخال ki neena dafa gënt nek ci all bi nestout mu gëntat gis leer gu koy top mom ko jigen la leer nak ñaar la leer go xamne gi ci lamp lay jëgé ak leer go xamne gi nita yor leer tek la ko ak leer go xamne gi ci asaman la jëgé ak leer go xamne gi mom lañuy tuddé nurul yaqini sadiqi fi hayatil insan amrayni mukhtalifayn leer yi nak ño bokul way bu mu ci manti don dal bi ci gëna woyax te gëna yomb am ci nit moy leeru lamp amma nak su fekente ne du leeru lamp benen façon leer la mom kom ko jigen la yalla man nak mom may fi hayatiha ci dundam dom ju sel ju bax nañ ci bay xel neena ñaarel bi moy da fay gënt nek ci bërepp bu am ndox bo xamné bi néna gis na fa gaynde xex ak mom ba dam tankam gaynde nak xex ak mom baxna waye dam tank bi gënul ndax gaynde yew la su xex ak yow baxna so damé tankam nak dina am lu wara ñew ci yow am soxé soxé mba mu am manquement nañ ci bayyi xel benen bi ci teggu ki ne dafa gënt ay xar yo xamné dafa mel ndax ko def lan fekk ci wonak ci douche wala yi mel non ak yena xar yo xamné dañuy lekkante seen biir xar yu lekkante ci gënt limuy tekkel moy ay nit ñoo xamné ci xulo lañuy dëkk ci jappanté ci xiro ak ngaayo ci seeni biir moy xar yi lekkante su'u tafahum fi ma bayna an-nas sawa'an fi darihi sawa'an fi makanin alladhi huwa ya'mal fihi aw fi makanin akhar hakaza al-bayan fi hadha al-hulm al-ajib da fay indi ñaka dego ci digante na ay nit yu nekk ci ben kër wala foy liggéey wala ñoy jëflantel ci walu aduna ki neena dafa gënt soxnam mu dem ci marché bi diko sét mu rër bo amé sa soxna mu rër la sen am am day bari day téréri am am bu téréri moy am am bo xamné bi yenn say mu ñëw yenn say ngeen tok lu yak du ñëw wala bok nga am tay bu suba nga ñak moy soxna su rër borom kërëm ma fi zalika khair waye dañ leen di digal ak hatayni sadaqatayni fi ma bayna al-qamh wa dhurrati ngeen baye ci xel mbokh ak dugu ngeen diko genné
إن في القمح ذرة والذرة خير وبركة ويسر مبوخ أك دوغب خيوالي يو ونجي باركي ونجي مبوخ نياري كيلو غور دوغب نياري كيلو جيجين نجان جانجي فاتحة بسل إذا جاء نصر الله جرم نياري ون أم نصر بنان دي كينا نفقينت جيجينا وكرم نياتي خالي ay lire yu ñu tek ci ginaaw kërëm ru'yatul atfal khairun gis ay xalé yew la sawaan fi darik sawaan wara adar kilahuma ala hadd sawa mo xam ci bir kër gi la mo xam ci ginaaw kër gi la waye dal li ala al asah ci li gëna wër moy ay xalé dal wërsel la amna solo benen da ci teggu ki ne dafa gënt xar bo xamni bi dafa febar ci bir kërëm mu gis ko muy ñëw rek mu daldi jog jublu ci mom mu melni da koy bëgg mbëk muy laaj ndax baxna wala deet xar su la seené ngay ñëw mu bëgg la songu melni ku la bëgg mbëk sarax la utal xar nga gënné ko sarax imma nga ray ko def ko ay sam se de la koy ay julit wala nga ray ko togg ko ay ñam sédelo ko ay al fuqara wal masakin wad du'asa sédelo ko ay miskinu yalla amna solo lu bax la benen bi ci teggu neena wayjuram wu jigen domam dafa genn aduna munzu sanawatin adidatin rahala ibnuha ila jiwari rabbih وهي لم تراه قط طيلة حياته نانا دومم دال مو ген ادونا تي مو موسو كو گيس بن يون تي گنت نيت سو امي سو دوم ولا سو وايجور مو ген ادونا nga bako گيس تي گنت يالا وون لا دارا تي موم مو خام سو وايجور لا مو خام سوخنا لا مو خام سو دوم لا nga bëgg yalla wala dara ci mom del wir de guddig aljuma bu nek innahu huwa yabdiu wa yu'id innahu huwa yabdiu wa yu'id innahu huwa yabdiu wa yu'id nga diko wir de 333 guddig aljuma ala kulli hal yalla dina won say njabot say wajur ci yan mbir lañu nek ak yan xal lañu nek ci ep yalla dina la ko won innahu huwa yabdiu wa yu'id 333 benen bi ci teggu nañ ci baye xel ki neena dafa gënt momit gënt gu ko yem ki neena dafa gënt ay njulli njulli baxul gënt ay njulli mbir sheytaane la baxul benen bi neena gënt na ay jaan yu bari ki neen dafa gënt ñaari jaan wala bok ay jaan matta ko ci poj mom ko jigen ki matta borom kërëm ci poj way liko jaaxal lal moy jaan yi ñuul la hunaka bayanayn fi sa'abin as-su'banul kabir was-su'banus saghir amrayn mukhtalifayn jaan ju reey bop ba dépasser dimension jaan normal mbiru sheytaane la amma nak jaan ju ndaw sala matte matte sa borom keur njabot la waye dal li ci xawa li ñul ci soomi tuti rek may rahma anna as-su'ban 'indahu lawnu sawda wal lawnu sawda imma fi khair ala kulli hal li ci yeme rek moy couleur bu noir jaan bu am couleur bu noir sula matte mat sa borom keur njabot la waye njabot go xamne gi suñu magge so matul dal ñak deggo dina bari sen digeunte li nga bëgg ci ñom ak fi ngay bëgg ñu téggu fa duñ fa téggu wala fi ngi len jubal duñ fa jublu wala li ngay xalaat pour ñom ak li ñi xalaat pour sen bop du don ben moy jaan ju ñuul waye mat mat bi njabot la guy ñew ci seen digënté nañ ci bayyi xel ki neen dafa gënt di wër kaaba gi ñu tek ko ci kanamam
khattab wayjuramu gor di wër kaaba gi gënt tawaf anil kaabati khairun wa barakatun wa yusrun gënt di wër kaaba yiwla xewal neena gis na cheikhul khadim mu julli ci ndox mi pare wolbeuti ko ñaanal ko daddi yek ci asaman si برام أسير مع الأبرار حين أسير وزن العدا أني هناك أسير رؤيته خير ورؤيته بركة ورؤيته يسر ورؤيته فرح وسرور مكي الشيخ الخديم أجوك فجلة ظاهر أكبات إذا دعا لك خيرا فذلك خير على كل حال سلنيان لن يو يورنغ يام سنجيرك دندو yew rek ngay am kon nañ ci baye xel bu baax ki neena dafa gënt mun muy deub dugub ci bir geej deub dugub ci bir geej moy da ngay deg xabar bu lay bet ji yatika xabar awil xabar yatika baxtatan xabar bu ñew bu lay bet sa dundu mo ngay gënt deub dugub wala leneen lu dul dugub ci bir geej nang ci baye xel xabar la bu lay ñi bu ñew bo xane bi mëna la bet yumkinu an yakuna khabaran tayyiban kama yumkin aydan an la yakuna khabaran tayyib mëna neex ko mëna nakhari ala kulli hal ñu baye ci xel benen bi ci tegg mbokk mi ne dafa gënt mom ak ben rakam bu gor ñi and dugg ci ben bitik ngana biñu duggé ci bitik bi dal mom dafa jënd soow jox rakka ji jënd sukar jox ko mu ne rakka ji kon nañ tassé kër ga mu ne ko nañ tassé kër ga ben bu ci nekk sadaqatun indahuma allabanu sadaqatun anhu والسكر كذلك صدقه عنه كان كو تي نيك ليغا جند генيكو سارخ ييو لا امنا سولو تي نيوم ñar ñep baxna ci ñoom benen bi ci teggu mbokk yi ki ne dafa gënt di naw ci jawu ji neen dal tes li sabab naw bi moy dañ ko don dakh xam ñu ko don dakh muy daw yi ñukay dakh muy daw di daw di daw di daw ba amatul pexé dal néna mu yëkëti loxom rek dal di dem ci kaw néna muy naaw ba ag fo xane fi dal ba'id fil jawwi sorina lol kaw muy laaj afi zalika khairun am la al insan idha ra'a nafsuhu yatiru fil jawwi biduni ajnihatin fa zalika yadullu ala umrin tawilin fi hayatihi nit so gënte ngay naaw te amalo ay laaf gudd fan la amma nak gënte ñi lay dax gënul lolo tax mbokk yi ñi leen di wax ne gënt di nga ci am ñaar ba ñett fi laylatin wahidatin ci benn guddi te bokku ñu jëm kay ndax gënte ñi lay dax baaxul gënte di naaw gudd fan la gënte nak benn bu ci nekk wala ra'aytahum في ليلة واحدة فهناك اختلافات على كل حال